bu mag mu nekkoon ci gannaaw dëkk bi boobu dëkk bi lëndëm na xeetu lëndëm boo xam ne fii képp ku doon uti mbaax doo fi jaar bu fekkee lu baax ngay wuti doo jaar dëkk bi ndax maanaam li fi nekk ci wàllu ceddo da ngay xool nag yàlla lan moo tax ñu mu samp suufam si du mbaax wallaahi doomu aadama di dem bay sàkku ji mbaax te ñemewul a jaar ci dëkk bi ndax ragal nga boo fi jaaree doo ko am te tey ñu koy sàkkoo fii jeex na ci yàlla moo tax Mamadou Diouf kandi woom waaw wallaahi dëkk bi bokkoon na ci dëkk bi ci wàllu ceddo bu ñu demoon ba ay côté 2 heures de minuit mboolem dëkk bi nu mu toll lépp da doon tàkk ngir ay jinne yu fa dëkkoon na ba daanaka da ngay gis yeneen dëkk yoo xam dañuy takk seen sareet ñii root ay paanu ndox di dawal si dëkk bi te su nga ñëwee ba ci dëkk bi su ngeen ne salaamaaleykum mu fay te kenn du génn kenn du wax it bokkoon na it ci la nga xam ne moo fi nekkoon it loo xam ne Maam Moodu daanaka bi mu ñëwee loolu xeex na ak moom mooy ci wàllu caddu ak wàllu deflante ay mbir ci suuf boo dëgëroon bopp ba jaar dëkk bi te waa dëkk bi daanaka neexu leen balaa ngay àgg fu ne danga fa gestu ndax okk li ñu lay okk too gis loolu lay okk lan la boo gestoo dana am lu la okk boo gestuwaatee am lu la okk boo ñëwee ñaar am lu la okk si xarxam loolu lan lañ ko njëkkoon a njëkk jàmbatu mu ne leen loolu dana fi dëñ moo tax ba mu ñëwee ci benn doomam bi ñuy tuddee mbaykaan foofu la njëkk a samp maanaam wëlisam mu ne ko ah Diouf ñëw nga de waaye ñëw nga ci dëkk bu kéemaane ah man de mbaax moom gisuma ko fi mbaax gisuma ko fi mu ne ko lan moo fi nekk mu ne mbonu kese xamuñ mbaax moom lépp luy mbonit mu ngi fi niñ koy sàkko ak niñ koy defee yëpp it mu ngi fi waaye def na leen rek moom ci xam-xamam ak yaram daf leen maanaam mbaax mbon amul kër mbaax it amul kër fañ góorgóorlu rek def ko fa rek foofu lay nekk dañu jàpp ne lii rek moo fi war a mën a nekk waaye lii rek waru fi mën a nekk buñ ko fi yëkkatee rek ñun ñëpp ñu jàppalante rek mën na fi dañ te noonu la amee it woole yi nit ci xawlan layyinan ah wax ju nooy ndax nit ki boo ko bëggee jël am foo ko fekk doo ñëw rek ak li nga ko fekk rek nga ne ko baaxul dafa ñëw fekk leen ci seen ndënd fekk leen ci seen naan kam la yonent bi fekke woon ñëla ña nga xam ne ñoo Makkatul Mukarram mu fekk leen fi ñuy def lépp luy mbën moom mu jàpp kurusam di ñaan yàlla te diggu seen biir ba keroog jàkk ja nga xam ne moom lañ njëkk samp di ko ràbb keroog ñi nga xam ñoo doon ñëw di ràbb selente ñi nga xam ñoom lañ doon ràbbee suñu ràbbee ba ci yàgg dañuy naan ba pare tuur fa nga xam ne foofu lañu mujjee ràbb waaye moom boo tuuree ci sàkket yi rek ba boo demee rek moom day jël benn jaasi dagg ko fa sàngara sa yem yëpp mu dem lakk bàyyi balaa nga ñëw mu profité ràbb boo ñëwee rek mun la fi nga yemoon nga dal di wéy ndax moom daanaka yàlla daanaka dafa mel ni daanaka dafa am ay mbir yoo xam ne daanaka daf ko doon jàppale ci wàllu liggéey loolu nag mbiram la ba daanaka ak loo gaawoon a gaaw balaa ngay ñëw dana def mbir mi te doo xam ne mbir mi def na ko moo tax nag loolu mu nekk fi ak ñoom nekk fi ba am na benn góor bu ñuy tuddee Mor Badiane bàyyi Moustapha Badiane Mbelbuk Pa Mor Badiane bàyyi ko fii Mbelbuk dem ci Seydi Alaaji Omar Ndaw ne ko Seydi Alaaji Omar Ndaw fa nga yebal sa séeréer ba léegi day na war waaw te nga bàyyi ko ñu dem jëli ko mu jege si ñu ndax sonn na trop xam ne mu ne ko man daal ñetti mbir danaa leen ko xamal benn bi mooy làmp lan lay jëriñ ci lëndëm
waaw leeral. mu ne ko leeral mu ne ko Modou Diouf leer la fa bàyyi leen ko fa rek ñaareel ba mu ne ko ñu ne ko ah ñun sax de gis nañ ko mu ngay góorgóorlu ñu ngay dem ñu ngi xaw a kii jàkka nii di taqale nii jàkka kii sellante ak yi si da la jama naw ne leen waxuma jàkka waaye jumaa dina fa am wallaahi te waxu mag ñi dafa mën a yàgg waaw waaye day dikk jumaa tey liñ ñu ko wax fii buñ leen ko nanguloon daanaka kon boobu rek ñetti jumaa am na fi mbaa ñeenti jumaa kon daanaka gis nga waxu si daal la juma ndaw kooku agsi na maanaam Maam Modou Diouf it la ko sëriñ ba ñaanoon ak la mu waxoon ne làmp lan lay jëriñ ñu ne xanaa leer boobu tey agsi na te lépp lu woon lu bon faxasu na Fambaara lépp luy mbaax mu ngi ci biir Fambaara lépp lu ñuy wuti Fambaara la alquran ji fan lañ bàyyee ko jàng kam lañ bàyyee ko te lépp biir Fambaara la leneen la ndax daanaka am na si yoo xam ne ñun duñ ci àgg yooyu moom ñu am dafa am ñeneen ñu koy wax waaye daal xam nañ ni daal góor gi daal moom ci góoru yàlla yi la loolu lii képp ku mën a jànkuwante ak moom ak méttit yi ak képp ko xam séeréer ak séeréer nam mel mook arab ñoo xaw a méngoo ay mbir seen xol yi dañoo xaw a dëgër buñ jàppee nag jàpp nañ buñ bàyyi dañuy bàyyi rek moo tax ne ñoom ñu naqaree tuubal am na benn góor bi ñuy tuddee Ablaye Sène moom mu ngi tuddoon Koli Sène la tuddoon mooy bàyyu Babacar Sène mii mooy maami Moussa mu nekk daara ja moo ci gënoon a tàng gën ci am doole gën ci am fit mën naa wax daanaka moo doon garde ko góor gi ndax waaye boobu tuubagut waaye boobu ndeysaan mu ngi xemem li daloon yonent bi Omar ak yonent bi la moo ko daloon moom daanaka ndeysaan demoon na moom nag lam doon naan dafa bëri dafa amoon doole waaye ndeysaan ba mu demee dem ba góor gi di ñaan dafa mel ni la ko daloon ci ñaari Omar yi mu doon wax moo ko daloon ci Maam Modou Diouf ak ña nga xam ne moom la fi fekkoon moom rek la bëggoon mu njëkk a tuub moo tax keroog ba ko yàlla defalee ba góor gi tuub ndeysaan ba dugg ci diina daf na ko man benn doom la ma yàlla dënk ak gum muy Babacar Sène waaye danaa ko gedd jox la ko ngir la nga def ci man nga def ko ci moom mu ne ko man sama liggéey sama mission matagut waaye dinaa ko jël joxaat ko sama mbokku taalibe koo xam ne ñoo bokkoon dara muy Sëñ Abdou Salam Gueye guddeem mu jël ko yóbbu ko guddeem mu jànge ji fa ba noonu góor gi di faatu am na jamono yoo xam ne même gazelle sax nangootu ko naan waxatuma sàngara moom dafa waxoon ne lépp lu nekk ci butéel rek aramal na ko boppam waaw te moo gënoon a ñàng comme ne sànni Omar a ñàngee woon waaye mujjanteel bi lépp lu nekk ci butéel daf ne ko man aramal naa ko sama bopp ndeysaan mos na ànd ak góor gi ñuy dem ci benn xew fii siin dañoo dem ndeysaan xam nga góor gi moom ku bëggoon gazelle la ñu dem ba jam mu ne ko Ablaye nañ jaar fii moom ko li la tudda moo tudde ko Abdullah bi góor gi jëlee ñaari butéeli jox ko mu ne ko góor gi mu ne ko man damaa waxoon ak yàlla ne ko lépp lu nekk ci butéel dootuma ko naan araamal na ko sama bopp ngir sàngara moom laa doon naan dangaan ma ne baaxut mu ne ko waaye lii moom dagan na lii moom dara nekku ci mu ne ko bu nekkuloon sa wax ji nga wax lépp lu nekk ci butéel dootuma ko naan xanaa àllaaxira góor gi Maam Modou Diouf fi la jaar fii ak dëkk bi jaar fii ak ñeneen ñoo xam ne soo ko bëggoon di lim fii daanaka day na yàq conférence bi moo tax lii daal xam ne fii la ñuy defar tabaarakallaahu yal na yàlla nangu lépp yal na yàlla barkeel lépp jërëjëf sëriñ alhamdulilah waaw kay kon gis nga ni sëriñ bi waxee dëkk bi ak ni mu meloon nga xam ne tabaarakallaahu da daan tàkk sax loolu yëpp ay rab la waaw ak tabaarakallaahu lëndëm gi fi nekkoon rek waaye leer gi ñëw na ba daa ko tabaarakallaahu ba leer gi monté wu lu doon safaan Fambaara la woon waaye tey luy mbaax Fambaara la waaw kàngu alquran yaa ngi fi waaw aarifuuna billaahi yaa ngi fi ñëpp a ngi fi tey Fambaara waaw kon tabaarakallaahu moo tax doguma la gis nga foofu xam nga ne nit ñi dañu ñëw fi ñuy faju si ay jinne su ma jàngee ayatul kursi ba pare ñeenti Maam Modou Diouf laa ciy tufli
su ma ko dóoree ci ndox mi su ma la ko dóoree nga daanu la ilaha illallah yàlla su ma jàngee ayatul kursu jàngee xul wala at benn yoon plonge ba bi naas yoo xam ci barke Mame Modou Diouf su ma ko defee ci butéel su ma la koy dóor nga daanu amee ko dal benn jinne amee ko doole wallahi benn jinne ba nga xam ne moo ma gënoon a la jël fii xale benn ñu indi ko fii def ma ne ñun jinne yi xam nañ la jàng nañ dëgg surtout waaw wér na de waaye man bi may ñëw man damaa ngemb ba pare ay du si daal ma ne ko yow ban sa ngemb lan la ak lan nga ngemboo mu ne ma li ma ngemboo du ma la ko wax dañuy jàkkaarloo ma def la ko ma ne ko kon nag bismillah ma ne ko yow ban jëmm nga mu ne ma man jëmmu gaynde la waaye bopp ñay la ma ne ko kon yow amu kattan mu ne ma kon danga maa xeeb ma ne ko waaw maa la ko wax yow tuuti nga ci man mu ne ma waaye loolu moom xam nañ ko sax ñun jinne yi xam nañ la ma ne ko dana am benn góoru yàlla bu mu lay booleel mu ne ma góoru yàlla boobu gën a ma ko xam ma ne ko kan la mu ne ma sa maam la ilaha illallah xam nañ ko de jinne ya xam nañ ko bu baax xam nañ ko bu baax ndax keroog la ma ne maa la mag sa baay mag sa maam waaye xam naa sa maam wallahi ma ne ko moom laa lay booleel moo lay duma waaw ma ne ko foo bàyyee ko mu ne ma maa ngi bàyyee ko France laa dëkk ma ne ko gannaaw yow sa jëmm ji jëmmu gaynde la bopp ñay la ma ne ko ki ma lay booleel nag moom kooku ma ne ko gis nga boppam bi xam nga ki ko ngem al mulku wal malakut wallahi gis nga kooku fu mu la dóor tey da ngay tas léegi dama ne ko su ne sax jarul nga génn gum bàyyi la ñu waxtaanagum ma ne ko léegi dama lay laaj say at ñaata la mu ne ma am naa juróom junniy at yu manqué ñaari at ma ne ko kon fi mu ne loolu mooy sa at mu ne ma waaw mu ne ma moo tax ma ne la maa la mag sa baay mag sa maam ndax sa maam bi mu gaañu ak léegi matagul loolu sa baay bi mu gaañu ak léegi matagul loolu mu ne ma waxatuma sa yaay mu ne ma gis nga am na jamono diggante Fambaara ak Fambaara nii ma leen di nettali nii lay waxee man ci jëmm waa ji waaw mu ne ma ñaari Fambaara yi am na jamono yoo xam ne amul kenn ku fi nangoo dox te man maa doon li ñuy tuddee saltigi bi man maa jiite woon jinne yi mu ne la nga xam ne moo doon dox ci dëkk bi di ko tàkkal man mi bokkoon naa ci mu ne ma loo moo tax man sama combat ak yow tey du mën a yomb ma ne ko kon nag bismillah waajal man pare naa jàng li may jàng wër ko ñaari yoon jàng ayatul kurs def ci ndox mi jàng xul wala wax def ci ndox mi xul onze bërëb falax def ñeenti Mame Modou Diouf bi ma ko dóoree rek dafa xalangu barki yàlla waaw ma sotti ko mu yuuxu ma koy sotti ndox mu yuuxu ba mu ne ma maa ngi tuub maa ngi jébbalu Mame Modou Diouf taal bi Mame Modou Diouf la wallahi waaw ba mu tuubee dama ne ko tuddee na la Mame Modou Diouf waaw ba léegi nag feeñooguma ne maa ngi ci daara ji waaye newoon naa ko nag gannaaw yaa ngi ci taal bi Mame Modou yin nag ma fexe feeñoo nag ba ma xam nag foo nekkee ak foo dëkk waaye ba léegi dañu ñëwagut dana ñëw daara waaw xam naa dana ñëw daara xam naa bu ñëwee moom danaa ko fa yebal rek danaa ko wax sëñ bi incha allahu taala lii yëpp ci barke Mame Modou alhamdulilah jërë ngeen jëf gars yi léegi gars amatu ñu ñëw yàlla fayal ñu moom yàlla yokk ay leeram di jaay Mustafa moom it yàlla yàggal ko tabarakallah yokk leer yëpp tabarakallah yàlla yokk dara dañ ko dégg fépp ci àdduna bi tabarakallah jërëjëf